xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. L'ancien président de la République du Sénégal Macky Sall moom mii nag mën nañoo wax ni mi ngi ci ay jafe-jafe di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Le royaume du Maroc moom mii mi ngi informé ci manière boo xam ne nag manière bu discret la que le président l'ancien président de la Sénégal Macky Sall qu'il n'était plus le bienvenu sur son territoire et qu'il devait quitter le pays maanaam daal Macky Sall kon réewu Maroc mën nañoo wax ni dàq nañ ko fa kus ni ko génn réew ma. mu nekk ab décision boo xam ne nag ginnaaw bi nga xamee ni Maroc daan nañ koy jël muy relation maroco-sénégalais bi nga xam ne am nañ ko mu yàgg ba léegi nag Macky Sall kon moom mi jamono ji mën nañ wax nag nekkoon nit koo xam ne ku ñu xamoon ay relation la yu am solo yu amoon digganteem ak Maroc waaye daal jamono ji kon mu yàggoon a défendre nag relation mu yàggoon défendre politique bu marocain ci Union africain moom mi nag daal lu matul 1 an ci la demoon ci li nga xam ne moo di réewu Maroc ñu daal ko fay accueillir ak li nga xam ne moo di honneur ñi nga xam ne ñoo di autorité marocain yi ñoo defoon lu ni mel mu nekk fa nag depuis bi nga xamee ni moom la quitté pouvoir bi ba tey waaye jamono jii nag daal dafa mel ni Macky Sall moom mii nag daal dafa nekk personne non grata maanaam nit koo xam ne daal réew ma reconnaître ruñ ko maanaam nag génn boobu lépp réew mu nekk nag ab situation boo xam ni situation la boo xam ni complexité bi nga xam ni relation diplomatique yi nga xam ni Maroc ak Sénégal daan nañ koy am moom moo waral lu ni mel. ba tey source yi nga xam ne am nañ ko nag daal information yi nga xam ne jot nañ ko autorité sénégalais ñoom ñi dañoo yónnee woon ab message ci canaux diplomatique yi nga xam ne am nañ ko seen diggante ak Maroc daal di wax ni daal Macky Sall mii daal bu demee ba justice bu Sénégal daal di sàkku Rabat daal leen koy jébbal dañ leen ko war a jébbal maanaam daal dañ ko war a extrader daal leen koy jébbal loolu yi lañ sàkku woon ba tey mu nekk nag loo xam ne ñaari réew yi daal loolu yi nag dafay wane rek seen ànd goo xam ne yàgg nañ koo ànd mu nekk nag ab demande boo xam ne daan nañ koy def ginnaaw boo xamee nag Sénégal mii daal ñu ngi def ab enquête ci mbirum corruption présumé boo xam ne ñu ngi ci tudd ki nekkoon jiitu réew bu Sénégal ak ñeneen ñoo xam ne ay kilifa lañu woon ci réew mi mu nekk nag ay scandale yu doy waar lool yoo xam ne nag daal wax nañ ni moom mii di Macky Sall su moytuwul yoon mën na ko cee teg loxo ki nga xam ne sax moo nekkoon ancien président bu Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz moom mii nag daal ci loolu ci lañ ko jàppee bañ sàkku sax ñu tëj ko 20 ans de prison moom ak ñenn ci ay kilifa yoo xam ni nekkoon nañ ci régime porte-parole du gouvernement sénégalais Mohamed Moustapha Ndiack Sarré moom mii nag daal daan nay defoon ab déclaration daal ne Macky Sall nag mënul la ci benn yoon bu Sénégal daal di wax ne sax moom mii rek mooy chef de bande bi maanaam daal mooy ki nga xam ne nag mooy chef de bande bi comme ni ko xale yi di waxee ci ab interview boo xam ni daan na ko yoon accordé ci ab rajo privé bu nekk ci réewum Sénégal moom mii nag daal mi ngi wax ni conclusion yi nga xam ne am nañ ko ci rapport bu Cour des comptes bii daal koy transmettre aux autorités judiciaires l'ancien président de la République Macky Sall moom mii nag daal war naa répondre ses actes ci li nga xam ne def na ko ci kanam rek li nga xam ne mooy tribunaux yi maanaam daal war naa wuy ji nag ngir tontu ci ñaawteef yi nga xam ne def na ko ci réewum Sénégal. ba tey jamono ji nga xamee nag gouvernement bu Sénégal daan nay annoncé ab ouverture ci ab enquête judiciaire ngir ñeer responsable yi nga xam ne nag daal dañoo jëloon xaalis ci réew mi wala sax manquement yi nga xam daal dañ ko doon seetlu ci rapport yi nga xam ne Cour des comptes daan na koy génnee loolu yi nag daan day tax daal rapport bi daal di révélé ay irrégularités yu bëree bëri yoo xam ne nag daal loolu yi nag daan nay indi ay chiffres officiels yoo xam ne daan nañ koy publier ci régime bi nga xam ne moo fi nekkoon muy jamonoy Macky Sall waaye nag loolu yi rawatina li nga xam ne moo concerné ay dettes publiques ak li nga xam ne moo déficit budgétaire le ministre sénégalais de la justice Ousmane Diagne moom mi nag daal nay souligner ba tey daal rapport bi dafay indi leeral ci violation yu doy waar yi nga xam ne daal doon nañ ko def loolu nag daal mu jàpp ko nag daal caractère criminel la maanaam daal loolu yi ñu jàpp nag crime la mu nekk nag ay accusation yoo xam ne accusation yu doy waar la lool mu nekk détournement des fonds publics ak blanchiment d'argent et d'enrichissement illicite bu nekk nag ab situation boo xam ne nag daal indi na Macky Sall jamono ji kon ci ab position bu délicate maanaam daal position bu doy waar lool ba tey nag autorité Sénégal daal ñu mel ñoom ñi pare nañ def lépp lu ñu mën daal ngir jàpp képp koo xam ne rek responsable nga ci moom la mbir maanaam li ñuy wax malversation présumée marquant ainsi qu'un tournant dans la lutte contre la corruption au Sénégal ba tey kon daal ca Maroc ñu xam ne kon mbir moomee moo fa xew mel na ne kon daal ñoom tamit dañoo pare ngir sàmm seen relation yi nga xam ne am nañ ko ak Sénégal ba tax daal ñu daal di bëgg a jël seen distance ak ancien président de la République bi nga xam ne moo fi nekkoon Sénégal di Macky Sall loolu nag nekk ab décision boo xam ni day wane rek importance boo xam ne am nañ ko ci relation yi ñu am entre Maroc wala sax entre Maroc ak Sénégal loolu nag kon daal jàpp na ni Macky Sall balaa yàgg dara rek su moytuwul dinañ ko dàq mu ni us génn Maroc te bu boobaa nag bu wutuwul daal dina am jafe-jafe yu metti lool.
lu doy waar la xewoon ci université Cheikh Anta Diop muy ay notes gonflées ICAT un mandat d'arrêt lancé contre un étudiant fugitif am na mandat d'arrêt kon bu ñu lancé jëmale ko ci benn étudiant boo xam nag jamono ji kon dafa daw juge du troisième cabinet en charge du dossier des notes gonflées à la faculté des lettres et sciences humaines a émis un mandat d'arrêt contre Daouda Faye. Cet étudiant a pris la fuite depuis mu nekk nag étudiant boo xam daal dafa daw depuis mbir moom daal di xew ba tey division de cybercriminalité moom mi daal daan nay jàpp ab mafia boo xam dañoo nekkoon ci faculté des lettres et sciences humaines ci université Cheikh Anta Diop ñooñu ñi nag daal jamono ji daa am kenn ci ñoom nag koo xam ne dafa daw ginnaaw boo xamee nag rek yoon daf leen a teg loxo. ñoo xam nag daal kon moom mi jamono ji yoon mi ngi koy wër ba yoon mi ngi koy wër moom mi nga xam ne moo di Daouda Faye ginnaaw bi ñu tegee loxo ñoo ñi nekkoon ca université Cheikh Anta Diop ci boobu lépp scandale lu doy waar moo xew ci réewum Sénégal trésor public la ñu cambriolé ay malfaiteurs ñoo def lu ni mel. état nag daal daan nay am ay jafe-jafe ginnaaw bu nga xamee ne ay malfaiteurs ñu ciblé ay bureau yoo xam ne nag bureau yu am solo la lool ci réewum Sénégal ba ñu demee ci deuxième étage ci direction de l'informatique où les portes donnant sur le balcon étaient restent entrouvertes maanaam daal porte yi nga xam ne nag moo jëmul ci balcon bi rek dañu fekkoon mu daal tijjee ko kon jaar fay jël nag ay objets yu am solo loolu yi nag bokk na ci ay machine ordinateur yoo xam ne nag dafa relier directement ak li nga xam ne moo di serveur de la direction générale loolu yi nag ñu daal ci ay information financière yu am solo lool ci trésor public waaye nag daal gisuñu benn trace boo xam ne nag trace la ci wàllum infraction maanaam comme ay dajji bunt ak yu ni mel daal gisuñu benn trace bu ni mel ginnaaw bi nga xamee ne nag force de l'ordre daan nañ ñëw loolu yi nag nekk ab coïncidence boo xam ne nag bu doy waar la lool ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne moo nekkoon chef de division bi daan nañ génn àdduna ak bi mbir mi xewee loolu yi nekk ab coïncidence bu doy waar lool ba tey observateur mi nga xam ne ni vigile bi nekkoon en poste ci guddi googu di JM ñaax ak ki nga xam ne moo di agent de police de la compagnie di groupement mobile d'intervention GMIA à Goudiaby ñoom ñi ne daal leen di convoqué ci sûreté urbaine procureur de la république moom mi kon daal nañ koy saisir ci boobu la mbir kon ñu commencé nag di def ay investigation ngir nag leeral mbir moomee ana lan moo tax mu am ba tax sax ay laaj yu bëree bëri daal ci addu ci sécurité des données financières du pays maanaam daal sécurité li nga xam nag moo di données financières réewum Sénégal. ki nga xam ni moo di Omar Sow moom mi nag ab citation directe dina koy visé moom mi ngi sàkku njëggal ki nga xam ne moo di docteur Seydou Diallo ki nekkoon ministre conseiller ci jamonoy Macky Sall Omar Sow moom mi daal daan nay def lu ñuy wax mea culpa maanaam daal di jéggalu ki nga xam ne nag moo di docteur Seydou Diallo mi nga xam ne mooy directeur général de la Sen pharmacie nationale d'approvisionnement muy SENPENA moom mii nag daal dañ ko defoon li nga xam ne moo di citation directe ngir diffamation loolu yi moo tax muy jégalu ginnaaw ab déclaration boo xam ne defoon na ko le 7 janvier ci ab émission boo xam ne daal daan nay waxoon ni docteur Seydou Diallo dafa yónni ay nit maanaam ay nervi ci këram ngir nag daal ñu daal di ci këram wala sax kër gi nga xam fa la ay waajuram dëkk ci Yëmbal Sud ngir daal ñu daal di koy attaqué ci loolu yi ci dañ ko nag yónni ab citation directe moom mii nag daal loolu yi moo tax nag daal mu daan ni dafa rek amoon ay njumte ba tax kon mi ngi jéggalu di présenté li nga xam ne nag moo di ay excuse am loolu yi la xam li ci ab vidéo bu mu publié ci page Facebook am le directeur général de la Sen pharmacie nationale d'approvisionnement SENPENA docteur Seydou Diallo moom mi daal daf ko defoon rek li nga xam ne moo di docteur daf ko defoon li nga xam ne moo di ab citation directe kon moom Omar Sow mii daal ne ko ministre conseiller ci jamonoy Macky Sall mi ngi sàkku daal kon nag ki nga xam ne moo di Seydou Diallo moo daal di koy jéggal ginnaaw ba mu waxee ni dafa yónni woon ay nervi ci kër ay waajuram